saa waay non gars yi dama ne xoolal dafa mel ni bokkuñu projet bu ñuy déglu quoi album bi loo bëgg mi ngi ci da nga bëgg ay kickage ak yooyu noonu mais saa yi dama déglu wàcc ak ñoom da ngay am lu bëri wala top 5 mais bi ma gën a gaañ mooy ban si naka boobu ngaakaa ko moom ka si naka yaay king bi si naka mais ni Dip duggee ak technique dem leen ngeen contrôler ñaata flow la génnee ci si naka ngeen pare ci noonu parce que Dip album LNN bi dafa wax mais bii nag dafa musique wax parce que bëri ay réunion ay jour du Seigneur Dip da doon wax rek musicalité bi dafa desoon mais bii nag dafa musique wax ici ay film mais nga dem déglu Homie chorale alkel comme église sunshine reggae tefes nga dem kii ñafal ma mel ni kiriku bandi si ni kirikoog yooyu noonu gars yi yor ay lekk nga koy dégg non saa yi nag saa yi bàyyi saa yi doon nekk mi laaf nag dina am seen tout le monde est servi festin la ku bëgg na jël bu mu bëgg quoi dina am seen ngénte tubaab la quoi album bi dafa dof mais si nekk bi jar na 100 milliards nga ne yaay king bi si naka mais dem leen déglu li Dip rap foofu ak flow yu mu indi daal dem leen déglu ko son boobu quoi mu ma ko ne